Rijal TV, Rijal TV, Rijal TV. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax. sëñ Fallu sëñ Tuubaa rek amuñu fenn fu ñu jëm buñ Tuubaa rek su ma ci saa borom boolee ma bokk ci sama waa ji jëmal ma sëñ Moodu Musa fii ñu ñëw naa rek ñu dem ba bis ñu jógee sëñ Moodu ñu jógee sama baay ba sëñ Moodu Musa tooxaat ci biir bas bi damay kontaan damay bëgg dama ko ñu dem mbooloo bi bis waxal. waaw asalaamaaleykum dañuy jot li kàddu sëriñ bi ñi nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi leen koy jëlee ndax man waruma jël kàddu waaye sëriñ bi moom moo woo ni ma waxal ma nangam ginnaaw bi ñu ñaanee suñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér di ñaan suñ Moodu Mbende mais xëy mooy jëwriñu Baay Faal yi yàlla guddal aw fanam te may ko ak wér te wéral ko ñu ko wér ñu ngi sant sëriñ Moodu Bousso Dieng mais di leerub sëriñ Basiiru moom sëñ Moodu Musaa Fallilu sëriñ Fallu sëriñ Tuuba dem déedéet ma nga nee toog waaye nag di satut Seex Maasin Umi Jeng ci Guyaar gii dëkk Guyaar dëkk Tuuba dëkkit kër sëriñ Moor Abdu Sëñ Lampun Njàmbur fan ñooy kër sëriñ Moor Abdu Sëñ ki ñu joxoon soxna Aminata Lo mu am ci Ahmadou Muxtaar Jeng ak Faalo Jeng mu yëkkati Faalo Jeng jox ko sëñ Daara Leen Njaay mu am ci sëñ Mbay Faalo ak sëñ Usmaan di maamam mu yëkkati soxna Umi Jeng jox ko mu am ci Seex Umi Jeng mu jël soxna Bousso Jeng mu jël soxna Bousso Jeng jox ko sëñ Fallu mu am sëñ Moodu Bousso Jeng ma nga nee toog nee na mi ngi ñaan ci dëkk bii na ma am daan ñaane na ma am daan ñaane na am mu am du am du am waaye mi ngi ñaan ci dëkk bii ak tànk yi ñu ngi ñëw ak alxuraan bi ñu fi wàcce nee na mi ngi ñaan ci barke maam lu ngeen bëgg na ko ma am daan ñaane lu ngeen bëgg yàlla na ko yàlla def bu dee naweta taatam leen dana taw kon nee na ñaan la ñëpp yal na yàlla def jàmm yal na ngeen gudd fan yal na ngeen wér yal na ngeen wéyale ba sëñ Moodu yal nañ fi yàgg jërëjëf Mbacke maa ngi déglu. jërëjëf mu mel ni nag dañoo wax ni mbooloo mi ku ci yàlla jox ak dogal ñu jox la parole na nga koy gàttal ndax ñu ngi war ñëpp bari na dafa am loo xamante ni bii boo ci bokkee ca ba nga caa ñàkk wax. buñ la ko joxee doo ci xaabaabal ndax da war a lu duuf ci nayu lépp ko ci cin li kon nañu koy gàttal di wax boo xamante ni bii ku ko dégg xam ni dëgg la nga ñëwoon mbooloo mi ñu jox jàllale kàddu gi ci keneen ndax guddi na te ñu fi war a wax bari na kon dañuy deqalaat toogaay bi ñu jox ki nga xamante ni bii mooy chef de village te maa leen moo di waxtaan bi bala ñu yóbbu waxtaan bi nag dañoo bëgg sëñ Moodu nga defal ñu ñaan ñu tàmbalee suñu waxtaan dañoo bëgg bis bi ñu yàgg ko woote ñu yàgg noo wuus te Mbàkke lee ñaan maam defal ñu ñaan bala ñoo tàmbali waxtaan bisimilah. kon chef de village di Modou Ndiaye Seck di nga xamante ni bi mooy bisum maaree ñu tudd ko sa waa muy Baye Ndiaye Seck kon tey mel na ne nag moom bis bi kenn ko xëccoo ko yow te kenn du ko xëccoo yow yaa moom bis bi yaa moom mbooloo yaa moom dëkk bi bismillah ma ne ngeen wàññi wax ji tuuti na ci yàlla tax jox leen ñu toog
bismillah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu kilifa diine yi nga xam ne dañoo teew ci bis bi muy doomi sëñ Bass ak Meta ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccukaayam kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp ñu ngi leen di nuyu ñi nga xam ne ñoo yendoo jàng alxuraan bi ñu ngi leen di nuyu leen wax ñu ngi leen di ñaanal yéen déwén ñu ñaanal man de kontaan naa bis ni ki tey kontaan boo mos a am tey la raw ndax bis bi dañ koo dékkati tudde ko sama waajur ca Mbay Jaañ ñeent la dese fi mu ne muy ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen képp la dese ki nga xam ne mooy suñu xalifa di Anta Kumba Sekk mi ngi nii ci biir kër gi nu bokk bàyyi bu doon góor fii ma taxaw tey moo fi taxaw bu yàlla defee ñu tuddee ma bis bi damaa woo seeti Mbay Jaañ Sekk yépp waxtaan ak ñoom min ma den ñëw sa kër waxtaan si mani day may naa leen léegi si yéen sët yi yow Cheikh Touré Ndiaye yow da yaa mag ci sëti Mbay Jaañ yow Mbay Jaañ ginnaaw bi yaa ci topp wax laan taane leen ak sët yi lu ngeen wax rek d'accord naa ci ñu def seen waxtaan lu ñu wax ma ko ma ànd ak ñoom di jëf ndax ñi nga xay ñoo jëf ci bis bi ñii la ñi nga xay ñoo ma jàppale ci bis bi di sët yi muy njabootu Moussa Mbay Sekk di sët njabootu muy go Sekk di ay sët njabootu Ceena Sekk di ay sët njabootu Anta Kumba Sekk di sët ñoo ma jàppale ak njabootu Bési sama mag di sët ak njabootu Ngóonaale Sekk sama mag di sët ñoo ma jàppale ci bis bi ba ma ñëwee wax yàlla defee mooy bis bi am dama leen ni bàyyi naa leen lépp dinaa leen dimbali ci ma xel dinaa leen dimbali ci jëf waaye ñu ngeen def rek d'accord naa ci yaakaar naa ne bis bi ala daw me li nga xam ne xale bi ñu ñëwee day mel xam nga loolu ne loo wax nee leen nañ ñu ko mayaat xale yi ndee nañ leen mayaat bis bi nañ ko tuddee seen maam kon noo ngi kontaan di dalal suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw teew fi ñëpp leeral Njaay wax boo ñëwee da ngay juróom suñu xalifa yëpp di ko commencé ci Njombaan ma nga xay maa ne ca Dakar doomam nekk nee toog Badara Sekk nga nee toog kon nag njaboot gi yëpp ki nga xam ne mooy Mbay sama mag ma nga nee toog limaale na ñëpp kon léegi si yéen ñi nga xam ne yéenay samay bokk ñii di samay mag ñii di samay jigéen ñii di samay soxna man de sant naa leen mënu ma leen a fay xanaa nag bàyyi leen ak yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa rek ndax bis bii ne kenn ku ne xam na ni xëy na dama leen la woon waaye fay nañ ñëwis ma ginnaaw bi loolu ba mu jàllee nag yaa fi nekk kilifay aada kilifay diine sama xarit sama soppe sama àndandoo koo xay dama ànd ak moom di dóor di daan mooy kan mu Alaaji Mor Sow monsieur le maire mi ngi nii toog di sama xarit di sama soppe waaw jéggulu Ndeye Astou Leye mais ànd ak monsieur le maire day soog a ñëw di soxla Baye Modou Sarr te Beeru Gueye fi la ñu yendu ànd ak Mat Sarr kon bu dugg see te fekk ñu jàllale ñi nga xamante ni bii bis bi rek la ñor def na ko présenté Ndeye Astou bismillah jërëjëf dëgg la Ndeye Astou Leye di conseil ci Mor Sow mi ngi door a yegg si bis bi tam rek ñor ko waa jigéen ñi Beeru gi yëpp góor ñëpp teew nañu ñi nga xam ne ne ndeer samay mbokk yi samay kilifa yi ñu ngi nii ñëpp teew
kenn ku ne xam na ni Marème bi kenn ku ne lu ñu jéem suba ba ca ngoon buñ ko deful dana neex waaye man nañ ko samay kilifa ngi nii teew kenn desut ñambaane nga nee toog Badara Seck nga nee toog di jëm ju man di jëf di jëm ji man di wax lu baax kon noo ngi koy ñaanal monsieur le maire samay bokk ngi nii nga ànd nag ak ñi nga war a ànd ñëpp ànd ñi nga xam ne dañ daan ànd ñëpp muy waa mbayeen ñi nga xam ne dañoo sës yow rek suñu jigéen ñi nga xam ne ñuy guy dagg day asu lay nee teew ñuy ànd moom nga ànd ak say bokk teew kon moor maa ngi lay sant xaw ma lu ma la defaloon de waaye fay nga ma ki nga xam ne nag mooy Ibba Gueye di doomi Alaaji Maas Gueye nga xam ne toll na ñeent fukki at ak ñaar ci maire bi ku ñu wateel daal la kere bi nga xam ne toll na ba nga xam ne maire may gis damay bàyyi ko maa woo ma ñëw mun na dénk xale bi ni am na yar am nay teggin wóoru naa ko jàppaleen ma ko ma ànd ak moom ak ñu ma war a àndal di dugg ci koñ yi di dugg ci dëkk yi di bëre ba ku ñu bëre daan la daan boobee nag ñu doon daan njabootu Marème sunu seen rakk ngi nii seen dooma ngi nii kenn ku ci ne dama bëgg nga xool ko jàppale ko ak wet boo ko mën a jàppale ñi nga xam ne man nañ koo jàppale ci ñaan na ngeen ko jàppale ndax ngeen ko jàppale dëkk bi ngeen jàppale ndax moom ne lu mu am def ko ci dëkk bi monsieur le maire njabootu Marème wut nañ fi ay kër ñeenti kër yoo xam ne kenn ku ci ne weer si na ma seen xaalis ñu ngi ni saa poos bëgg nga daggal la may leen kër loolu tam dinaa la ko wax ak maire ñi nga xam ne tam bëgg nañu loolu maa ngi la koy dénk maa ngi lay ñaanal sa taxawaay yàgg maa ngi ñaan soo fan gudd monsieur le maire si gën nga ma sagal nga ma Alaaji Maas bi ni moom amal ak moom loo wax maa ko wax loo def maa la ko def loo heure bu leen demee campagne nga ñëw heure boo ñëwee maa la daan lu dépasse ku ñu bëreel daan la léegi nag koo sa bër koo sa yaari ginnaaw nag mooy xeex boo sañoon daan ku ñëw Marème bëgg naa nga jàppale ma ci moosom ndax ku jàppale moosom dëkk bi nga jàppale ndax ku ko jàppale lu ma am lu ma ko ñaan ci dëkk bi dina ma ko may kon nag maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp kenn ku ci ne yàlla na ngay yegg ak jàmm sama bokk yi nga xam ne jóge nañu Dakar ak Bambey Kaolack ñëpp maa ngi leen di ñaanal man de kontaan naa munu ma leen a fay damaa sama xol daa sedd ba li ma bëgg a wax lépp munu ma koo wax ngir par exemple ki nga xam ne rek mooy Yaya Gueye di président chef de village yëpp ci commune Mbéyeen juróom-ñaar fukki dëkk ak juróom-ñaar mooy commune Mbéyeen jëm ji mooy seen chef de village du koy sóoru ba tedd sa ci wóoru ma nuy waxtaan nuy diisoo kon nag mooy maa ngi lay ñaanal sa taxawaay yàgg maa ngi ñaan sa fan gudd yéen nag bokku Marème seen doole gi nii seen rakk gi nii bu ngeen ko jàppalee Marème ngeen jàppale ndax loo xam ne am na ko lu ma ko ñaan dina ko ci Marème yàllaa ko dogalu waa rang-rang bi fàkk nañ ko ba yegg si fii oto yaa ngi Mbéyeen xeer yaa ngi Mbéyeen dama ne leen balaa màggal gee rek si yaa ngi rek si te nee na loolu ci man dina ko def ngeen baal ñàkk. jërëjëf chef de village soo rafet naa na maanaam ndax ki nga toog muy monsieur le maire nga tàmbalee ko ci moom ak Alaaji Maas Gueye ndax Maas day mbooloo mi toog ku tëdd ba guddi nga ñu ko pëkk boo koo àndal mu ni Maas ndax jëlee leen loo xamante ni ci Marème rek ñu koy mën a fee ku mu jàpp ñu jàpp ko tey ci li ñu judd la ci li ñu yaru fu mu mën a nekk ak foo mën a ne bu bisu la ko dikkee Maas fekk la ñor nga watasi ko bu leet dogalee nag Maas génn àdduna nekk yemal xiyam bàyyi fi ak njabootam ca njaboot bi fa Maas tegoon tànk ba ñu teg fa seeni tànk nit ñi nga xamante ñoom la ñooy waa Marème te Maas bëgg
xéwalam duñu ajee mukk foo nañ la fa yal na yàlla defal jàmm. kon léegi ñu jox pare bi monsieur le maire ñu waxtaan ak mbooloo mi waxtaan ak dëkk bi ñu ñaanal ko fan yu gudd ak wér ndax toogaayam bii na ko fa jiitoo daa ko toog daa rafet ñuy ñaan muy rafet kon bu toogee dañuy ñaan muy rafet yàlla ko yàlla rafetal monsieur le maire bisimilah. lii fi dem. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax baalu ak di leen baal ak di ñaan sunu borom subhanahu wa taala moom mi ñu may ñu fekkewaat bés bi mu may ñu liñ fi xëy suba ba léegi wàccee ko fi kaamil jàng ko ci xasaayid yàlla ful barke bi wàccee ko ci askanu Maareen ci ki njëkkoon a wàcce fii ci suufu Maareen ba sunu jonni yàlla tey liñ fi wàccee ci alquran yal na leen tuyaaba bi fekk ci barsax bi jaay Seydina Muhammad yàlla may ñu seen njaboot giñ fi bay yàgga fee toog di leen ñaanal tuyaaba gi di leen fekk barsax ba adunay tukki yàlla de am na ko man na ko te moom kese lañuy ñaan njëggal te ñaan njëggal kese moo ñu fi tax a daje lu mot ñeenti weer ñu ngi préparé ñu ngi jënd yére ñu ngi dajale nag lu ñu am def ko ci bés bi lu ñu xalaat def ko ci bés bi dara taxul lu dul ñaan njëggal di toroxlu ci sunu kanamu borom di ñaan njëggal yàlla njëggal boobu yal na ko yàlla wàccee ci suufu dëkk bi man de sama xol sedd na ndax askan wu toll nii foo leen tudd ci Sénégal foo leen tudd ci Afrique xam nañ leen bu ñu toogee ba organiser lu toll nii ñu yëndu ci ba heure bii ñu dajale gor yi dajale diine ji dajale mbokk gi toog fi di wax wax ju rafet di wax wax ju baax ngir siggil dëru waa dëkk bi ak ngir bëgg tuyaaba ak xéewal wàcc ci dëkk bi man de sama xol sedd na ci loolu te maa ngi ñaan yal nañ ko yàgg fekke di nuyu nag sang yu baax yi fi nekk Mbàkke Balla ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la jottali ziyaaru waa commune de Mbayeen yépp di ko teg ci sa loxo di ñaan nga gën ñoo ñaanalati ba yàlla mayaat ñu dajewaat fi ay déwéni déwén di sant bu baax kii nga xam ne moo nekk ci boppu askan wi di Faramareen ki ci mag tey ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko nuyu ndax ñun de xëy na duñu mag mais am na lu ñu nettali ci askan wi xam nañu ku ci mag jox nañ la cër ndax ñoom kese ñoo mën a toog tey yor askan wu toll nii ki mag ci askan wi xam nañ ko kon ñu ngi leen di ziar bu baax di baalu àq nag ci guddee bi ñu guddee ñëw dañoo nekk ci ay liggéey rek ak ay xat-xat moo taxoon ñu wax xale yi dañoo bëgg a toog ba mbokk yépp a daje xam naa bu ñu yëndoo xéewlu yëndoo def yi ñuy def yépp heure bii danañu mën a toog waxtaan ci teeyu bakkan waxtaan ci njëriñul dëkk bi bu boobaa ci la ñuy gën a mën a am jot saafuwante bu baax kon loolu kese moo waral ñu guddee ñëw waaye fii lañ doon yëndu at mu ne mais dañoo innové ñëw bi
dañ ko innover moo tax ñu changé ko, mais Mbayeen la ñu yëndoo toog di jokkoo ak chef de village di ko laaj fan lañ toll. D'ailleurs sunu mag ji Ibba njëkkoon na fee ñëw ci bëccëg nuyoo seet nu dëkk bi mel, mu ñëwaat fekkaat ñu Mbayeen. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Mun Njaay yow de sa xol bu seddee rek sunu xol sedd na, ndax dañ ñoo boole ak yow. Nit nag sa kilifa ku mu la booleel kilifa nga koy jàppee. kon ki ñu boole woon tax na yow de place biñ koy xoolee rek lañ la xool yaag sa njaboot. di la sant bu baax ci tànk yi nga taxaw fii, ndax juróom benn fukki dëkk yi nekk fii ci commune bi amul lenn la nga xam ne dana xew te doo fa taxaw. sa fas wi de amul benn bés bu muy xëy takkul sareet yaag sa njaboot gi dugg ñëw ci bés yi ñuy dajale yu mel ni ay gàmm, yu mel ni ay xew, fuñ la ci wooyee rek ku la bañu la yëgal rek bañoo koo dikkal. kon ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay boobu, di la ci gërëm, di gërëm sunu mag ju baax ji nga xam ne ñu ne moom ñoo bokk bàyyi, te mi ngi koy doxee, mu ngi koy waxee, fu ñu taseeg moom jox nañu cër boobu. kon Mbay ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay boobu, di sant mbooloo mi yëpp, di sant jeunesse bi nag. yàlla dafa def ak commune bi yàlla def fi meeru xale, moo tax xale yi may gën di jokkook ñoom, di leen gën a ñaag, ndax wax dëgg yàlla mag ñi fi ñu tegoon seen tànk macha allah. booba la gënoon a jafe, booba la ñëw Maareen gënoon a jafe, booba la fi gën def dara gënoon a jafe. daanaka ñun moom dañoo ñëw rek fekk ñu lalal ñu tapis rouge. kon ñun bu ñu fexe loolu ñu bayil fii muy naax saay. moo tax sëñ Mor toujours dañuy jokkoo téléphone, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi. moo xale yi mu àndal yépp ñu ngi leen di sant bu baax, di yëkkati sunu nuyoo ak sunu cant di ko teg ci seen loxo. fu ndaw nekk bokk ci askan wi teg nañu sunu nuyoo ci sa loxo nga jot lil ñu ko. ñun de fu ñu dem dañ leen di safoo, ndax 557 communes yu nekk ci Sénégal man rek maa ci maire boo xam ne ay Faramareen nga jiite, amul feneen, man kese. ba premier ministre Amadou Ba ñëwee Tivaouane di def visite juma bi, ñu woo mairie département yëpp ñu ñëw daje foofu, ma ñëw fekk fa suñu waajuru baax bi Mbay Peex, mu yëkkati sama loxo ñëw mu ne Amadou Ba kii mooy sama maire, man Maareen laa dëkk, fala sama yaay dëkk, maire baa ngi nii, courant bi accès gul Maareen. directeur général Sénélec mi ngi toog, mu ne ma monsieur le maire, ma ne ko mu ne ma buy ñëw leetar bi jox ko Mbay Peex mu indi ko ci kanamu Amadou Ba. kon loolu sag la, te ay maire yu bare fa daje woon, te man kese maa ko fa am, te turu dëkk bii moo tax ma am ko fa. kon bu ñu toogee fii danaa leen ko seede, ndax ba Mbay Peex waxee 18 maires yi toogoon foofu ñoom ñëpp dañoo wëlbati ko di ma xool. ba ma paree ba ne leen kon nag li ma bëgg mooy le premier ministre Amadou Ba, yow bés bu la yàlla joxee réew mi monument laa bëgg nga ñëw ñu nga sampal ma ko Maareen, ba Sénégal gépp xam ne Faramareen ñëpp fii la ñu jóge. monument boobu fii lañ koy samp Maareen, te ñun waa Maareen ñoo koy wutal tur, xam nañu kuñ koy tuddee ci askanu Maareen. loolu ñaan naa ko Amadou Ba ci kanamu Ablaye Mbay Peex, na ngeen ko laaj Ablaye Mbay Peex, doy na ma ci seede. kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, sama xol sedd na. ba ma fi ñëwee di campagne fii laa toog ci guy gi, mun Njaay mii ne ma toogal wéeru ci guy gi, guy gi fii la sa papa doon ñaane,
fii la Mass Gueye doon ñaane ñuy am ndam, ñaanal fii nga am ndam. ñi ko fekke woon ñëpp ñu ngi nii toog ci tribune bi motul ñaari at. kon bu ñu toogee fii yàlla indi ñu wommat ñu ba ñu toog, askan wi toog, njaboot gi toog, presse bi toog, il faut ma seede ko ci seen kanam. kon balaa kàddu gee gën a gudd, man daal xam naa ne sant naa leen, kontaan naa, sama xol sedd na. lépp lu dugg ci commune de Mbayeen insha allahu rabbi bu ngeen dul P di 2 Mareen, bu ngeen dul P rek di 2, ndax saa yu ma xëyee di wut dara ci commune bi mun njaay mii mooy tëj këram, soxnam yi tëj seen kër, kenn du taal cin Mareen, ñoom ñoom ñu tëj seen kër yi topp ma ànd ak ba man ba 0 heure ñu door a ñibbisi fii ci seen kër. loolu doonul lu ndaw. candidat yi bari na, amul kenn ku fara Mareen di topp, moo tax ñun sunu animation campagne kenn mënu koo am fii du ci département bi. loolu rek dafa doy, loolu du lu ndaw. am na ñuy am programme di dem di jéggaani ay animation, ñun duñ ko jéggaani parce que dañoo toog ci diggu niw bi. xaw ma ndax xam ngeen niw mooy pël bu wayalee ba waaw ci diggu niw bi la ñuy toog, kon ñun dañoo toog ci diggu niw bi. kon jërë ngeen jëf mbooloo mi, ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tasaare ak di yaatal lu baax.